أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نونغي أم بكتي di dellu siwaat ci jotaayi xam-xam yi nga xam ne muassasatul wafaa bi xuquqil iman moo koy taxawe diirub koor gi di fi dalal ay boroomi xam-xam ñuy waxtaan ak nun ci ay fànn ak i tem yoo xam ne yu amal solo askan wi la. te jii nag di talaata di fukkeelu fan ak ñett ci koor gi ñuy am mbégte di dalal sunu gan gu tedd di sëriñ Ahmadu Tuuba ñaan bàyyi ko ba Dakar incha allahu taala tey jii moo fas yéene ànd nun ci jotaayu xam-xam bi. thème bi nga xam ne moom la fas yéene waxtaane ak nun nag tey moo di anzimatul as'ar fi Sénégal muntul istiqlaal xatta yawmina hada, maanaam tëraliinu jaay ak jënd ci réew mi dale ko ca ba ñu moomee sunu bopp ba sunu jonn yi tey. thème bu am solo boobu la sunu gan gu mag gi fas yéene waxtaane ak nun tey, muy thème boo xam ne nag bu mu xam la bu mu dund la, boo xam ne lu bari ci ak dundam ci la ko def, ndax moom mi commissaire aux enquêtes économiques la. kon waxtaan wi mu war a waxtaane tey domaine am la, lu mu xam la, lu mu miin la. ni ñu ko baaxoo defee rek bala ñu ko jox kàddu gi ñu xam la tuuti ci ay jaar-jaaram ngir laltaayu ko waxtaan wi. moom sëriñ Ahmad Tuuba ñaan nag ci ñaari njàng yi gën a miin fii muy njàngum alquran ak njàngum tubaab mu ci ne yàlla def na am na ci ay jéego yu am solo yu mujj séqi. bu dee ci njàngum alquranam mi ngi ko doore fële ca Ziguinchor ci benn daara ba nekk foofee fële njëkk a tàmbali njàngum alquranam, waaye li ëpp ci am njàngam nag mi ngi ko def ci daara ju mag ji di daara xisbu tarqiya. daara xisbu tarqiya def na fa lu tolloog 15 ans, muy fukki at ak juróom yoo xam ne ci daara ji lay yëngu. ci fukki at ak juróom yooyu am na ci juróom benn at yoo xam ne ci daara ji la ko féete woon, doon tarbiyawu boole di jàng alquran ak xam-xam ba egg sax di ko fa jàngale. ndax bari na téere Sëriñ Tuubaa yoo xam ne jànge na ko ci daara jooju ba it te itam jàngale na ko fa. bokk na ci lu mel ni tasawuru sixaar, nahju qadaa il xaaj, jawharu nafis, mulayinu sudur, munawiru sudur ak téere yu bari yoo xam ne sëriñ bee ko bind. moom mii jàng na ko ca daara xisbu tarqiya te it daana ko fa jàngale. bokkoon na it ci nga xam ne daanañ yëngatu ci wàllu njàngum xasida ci ay kuréel, ndax kuréel gu mag gi nga xam ne kuréel 1 moom mi jamono yi mu nekkoon ci daara ja ci la bokkoon, doon ku yàlla mayoon ci wàllu xam-xamu daaj yi ak cosaan yi. daana ca yëngatu daa ca tàggat ay mbokki taalib yoo xam ne ñu ngi woon ci biir daara ja. kuréel gi ñu wooyee kuréelu tut tànk moom mi moo ko njëkk a jiite ci biir daara xisbu tarqiya. jamono yooyu mu nekkee foofee moom mi moo njëkkoon a jiite kuréel gi ñu wooyee pib yi muy yi nga xam ne ñooy tut tànk yi. ci loolu sax ci atum 1992 am na benn prix boo xam ne si ne daara xisbu tarqiya tegaloon na ko tut tànk yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njàng mi ci biir daara bi nekk ci réew mi. moom mii moo jëloon prix excellence ba. kon yàlla def na ci wàllu kooku am na ci ay jéego yu am solo yu mujj seqi. waaye itam bu dee ci njàngum français itam bi nga xamee ne def na njàngam mu suufee muy ibtidaaiya ak i'dadiya
ba yàlla dogal mu am baccalauréat ci la dugg ci daara ju mag ji di université Cheikh Anta Diop département anglais fa la doon jànge ba am fa maîtrise en anglais waaye mu wéyal fa am njàngam ba am fa diplôme bi ñu woyee DIA muy diplôme bu am solo foofee ca daara Cheikh Anta Diop fa la ko amee ginnaaw ba ci la dugg ci école normale supérieure fa la jànge ba am fa diplôme KS mooy certificat d'aptitude en l'enseignement secondaire bi yàlla dogalee mu génn ci daara jooju bañ affecté ko fële ca lycée waa Wunde Njaay fële ca Bakel yàlla def laata muy dem pour jàngale ji foofa ci la admis concours ENAM yàlla def mu dugg ci école mag boobu école d'administration ENA fa la jànge ba am fa brevet ENA promotion bi génnoon 2007 2009 moom mii ca la bokkoon waaye yemut ci loolu ndax génn na réew mi dem ba bitim réew fële ca Corée du Sud ba fa tam jàng ba am fa master international trade and business muy fële ca Corée du Sud fa la amee master boobu waaye itam amaat na beneen master en droit des affaires fiscalité yooyu itam bokk na ci diplôme yi nga xam ne am na ko jamono ji ñu tollu sax mi ngi def benn doctorat en relation internationale ñaan ko suñu borom defal ko ci tawfeex mu eggale ko ak jàmm waaye itam ci wàll gi nga xam ne ci la war a waxtaan yàlla def na am na ci ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ne am na ko ci biir réew mi ndax nekkoon na adjoint chef de service commerce bu Saint-Louis du tolloog ñeenti at nekkoon na ko foofee di adjoint ginnaaw ba sax ci lañ ko def muy chef de service commerce bu Koungheul nekk na foofu chef de service te Koungheul lu tolloog ñetti weer waaye itam fële ca Dakar nekkoon na fa division contentieux lu tolloog juróom benn weer ginnaaw bu mu génnee jàngi ba ñëwaat itam ci lañ ko def muy chef de service régional de commerçants de Diourbel région Diourbel bépp lu aju ci wàllu commerçant moom mi jiite na ko lu tolloog juróomi at commencé ci atum 2015 ba 2020 ba mu jógee Diourbel nag ci lañ ko indi foofee ca Pikine mu nekk fa chef de service département Pikine lépp lu aju ci wàllu jaay foofee ci biir Pikine moom mi moo ko jiite woon jamono ji ñu toll nag moom sunu gan gu tëdd gi di Ahmad Touba Niane moo nekk di chef de service régional de commerce de Dakar Dakar ak li nga xam ne moom la lamboo ci wàllu yi aju ci moom yépp ci ay gox-goxaan lépp lu fa aju ci wàllu jaay ak jënd moom mii mooy jëwriñ ji mooy kilifa gi muy Dakar Pikine Guédiawaye Kër Massar Rufisque yooyu yépp lu fa aju ci wàllu mbirum commerce moom mii mooy kilifa gi kon kooku mooy sunu gan gi nga xam ne moom lañu dalal tey mu fas yéene ñëw ak nun nag ci tomb am solo boobu bi mu ñëw nag ànd nag ay mbokk yu tedd ñu gunge ko ci jotaay bii bokk na ca sëriñ Abo Mbakke Dendey ak sëriñ Bambalo ak sëriñ Abdullahi Diagne ak soxna Aida Sall ñooñu ñooy mbokk yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak moom ngir gunge ko jotaay bi balaa ñu koy jox kàddu gi rek ñu fàttali na suba insha allahu taala ci àllarba ji di fukkeelu fan ak ñeent ci koor gi ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Abdul Hakim ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu war a bàyyi ko Touba te bi war a waxtaan nag mooy sëriñ Muntaxa Mbakke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama tem boobu la sëriñ Abdul Hakim fas yéene dikk ak noonu suba insha allah bu weesoo loolu tam fukkeelu fan ak juróom ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Abo Bachiru Mbakke Antañang bàyyi ko fii ci Daaru Muxti war a waxtaan ci nun ak nun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam fukkeelu fan bi ak juróom benn ñu ngi dalal sëriñ Mamar Diop bàyyi ko Dakar war a waxtaan ci jëfandikoo jumtukaayu xaral yu yees yi yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi
fukkeelu fan ak juróom-ñaar ñu ngi fas yéene dalal sëriñ Abdul Aziz Xaadim Awa Ba bàyyi ko ba Touba war a waxtaan ak nun ci tuub ak nim mën a saafara mboolem sunu xat-xati xol. fukkeelu fan bi ak juróom-ñett ñu ngi dalal docteur Serigne Modou Babou bàyyi ko ba Louga war a waxtaan ak nun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent ñu ngi fas yéene dalal Serigne Qasim Mbakke bàyyi ko Touba war a waxtaan ak ñun ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar tem boobu la Serigne Qasim Mbakke incha allah taala ci dikk ak ñun fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent. ñaar fukkeelu fan bi ñu ngi dalal Alxaaji Biram Samb bàyyi ko Dakar war a waxtaan ak ñun ci ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp tem boobu incha allahu taala moom la ñuy sëriñ Alxaaji Biram Samb war a waxtaane ci ñaar fukkeelu fan bi. ñu fàttali itam képp koo xam ne bëgg naa topp jotaay bi fii ñuy waxe ak yéen am na ay site internet yoo xam ne ñu ngi koy def directe bokk na ca chaîne YouTube Al Wafa Daaru officiel ñu ngi koy def direct fii ñuy wax ak yéen ak compte YouTube Al Wafa Daaru Muxti mi ngi koy def itam direct bokk na ci site yooyu Alxadimiya ak As-Samadiya TV Bisri TV. site yi nga xam ne dañu koy tegaat nag bokk na ca Cheikh Ibra Fall .com Alxusna TV Maalim Info Xam Sam Réew TV ak fédération groupe WhatsApp yi ñëpp itam danañ ko tegaat moom waxtaan wi. bu weesoo loolu itam ci rajo yi rajo Daaru Muxti FM moom da koy def direct fii ñu wax ak yéen mi ngi koy jàllale dana ko tegaat itam bu 14h jotee dana tegaat waxtaan wi. rajo Bawol Média dana ko teg 14h di ko teg 18h. rajo Fawzayin FM dana ko teg 20h. rajo Touba Fall dana ko teg 8h. rajo Mubarak FM dana ko teg 21h. rajo Benno FM dana ko teg 17h. rajo RTS Touba dana ko teg 10h30. rajo Lamp Fall FM dana ko teg dana ko tegaat 15h bu jotee 15h30. rajo Jant bi FM dana ko teg 16h. rajo Leer gi FM dana ko teg 9h. rajo UCAB FM dana ko teg 9h. rajo RFM itam dana ko teg ci waxtaan woowu. ba kon loolu képp koo xam ne bëgg ngaa topp waxtaan wi rek boo demee ci rajo yi wala ci site internet yi da nga ko ci mën a am incha allahu taala. kon ñu fas yéene jox kàddu gi rek Serigne Ahmadou Touba ñaan mu fas yéene dikk ak nun ci tomb bu am solo bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfiq defal nu ko salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bismillah. bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa Daaru Muxti yëpp di jiital ci nuyoo bi nag xalif général des Mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke ñaan yàlla mu gën a yokk aw fanam gën a guddal fanam te gën koo wéral di nuyu xalifa maam Thierno Ibrahim muy sëñ Xalil tam di ko siyaare bu baax a baax di ko ñaanal it gudd fan ak wér di ko ñaanal it kilifa diine yépp ci biir Daaru Muxti ak Touba ak ci réew mi yépp maa ngi nuyu itam Al Wafa kilifa yi ko ŋànk te ñoom ñu dalal ma te dalal gi it ma jàpp ni tawféex ju réerée la ci ñun ndax loolu daf ñuy gën a soññi. Sëñ Tuba dafay wax ni yaa ma'shara shubaani in xiftum xajal faqaddimu ta'alluman ala amal. Sëñ Saaliw Mbakke wax nañ ni daana wax naan àddina loo ko dencal rek dina la ko laaj. mu mel ni bésu tey bii dafa dugg ci loolu ndax jàppuñu woon ni dees nañu laaj ci barab bi loolu kon mel na ni ndaw ñi faw rek ñu koy bàyyi xel. kon nag maa ngi nuyu mbokk yi koy seetaan yépp
di ziare ñëpp rek. waxtaan wi nag tey comme waxtu bi dafa gàtt, dafa jëm ci les régimes de prix au Sénégal des indépendances à nos jours, maanaam comme ni ko ku baax ci waxee muy tëralinu njëg yi ca jamonoy indépendance ba jamono ji ñu ne, xar kanam yi nga xam ne wone na ko ci biir réew mi. suñuy wax ay njëg nag mooy prix. xam ngeen ni loolee dafa soxal société bi yépp te kenn mucc ci, muy kilifa diine, muy ku baax ku ne, muy jigéen ñi, muy ndaw ñi, ndax képp koo xam ne kii lekk ak naan soxal na la rek faw njëg soxal la, ndax société bi ni mu demee da nga koy jënd ji. kon buñ ne prix di nga xalaat jaba marché ba, di nga xalaat boutique ba bu fekkente ne du marché ba, mbaa daal jëndukaay bu mën di doon. kon dafa mel ni prix dafa traversé sunu dund. moo am nag ay dimension yu bari. balaa ñuy ñëw ci tëralin mi ci biir réew mi, buñ ko tuddee rek di nga xam ni dangay xam ni dafa am ay dimension yu bari. bokk na ci dimension mi dimension économique, ndax wax naa ko sànq, bu ñu ne prix yaa ngi xalaat marché bi, waaye marché bi it mën naa jéggi biir réew mi dem ba bitim réew, nga xam ne ci diggante li ñuy wax offre la ak demande. maanaam ñi nga xam ne dañuy jënd ñoom ñu war a jàkkaarloog ñiy jaay, ñiy jënd liñ bëgg a jënd, loolu moom mooy demande bi. offre bi nag mooy ñiy jaay la yemb ci seen loxo bañ indi ko ne moom la ñuy jaay ba koo yéwénal ci marché bi, loolee moom mooy offre bi. kon prix daanaka équilibre la ci diggante offre bi ak demande. donc da ngay gis ni aspect économique yi aspect bu am solo la. aspect la boo xam ne it li ñuy wax rareté moom moo qualifié économie. maanaam économie moom buñ koy wax mooy loo xam ne ñépp a ko bëggandoo, kon dafa jafe mu war a am lu leen àtte. kon dimension prix dafay duggaat foofu. dimension prix nag bu fekkente ne da nga weesu la dimension économique, di nga gis la dimension politique. ndax xam ngeen ni prix jumtuwaay la boo xam ne état dina ci def li ñuy wax politique commerciale. ndax yenn saa yi nga gis mu def ci ay subvention, yenn saa yi nga gis mu teggi droit de douane wala mu teg ko, ak yeneen xeet yoo xam ni ci ay taxe la, nga xam ni mënul ñàkk état teg ko. dimension politique bi mooy dimension la boo xam ne boo ko seetloo tey jii mën nañ jàpp ni prix benn état mënu cee mucc, ndax boo dee sax dem ay élection ca la ngay diggee bokk na ca njëg yi, ndax nit ñi daf leen soxal. kon njëg yooyu ni muy soxalee nit ñi, dañuy jàpp ni ñàkk cee taxaw mën naa daaneel nguur, taxaw ci it mën naa tax nit yor nguur. kon prix am na dimension boo xam ne dimension politique la boo xam ne tey bu ñuy xool sax nag monde bi, da ngay gis ni dimension économique bi dafa lëkkaloo ak dimension politique bi. ndax conflit bi yi nga xam ne mooy daw tey jii diggante États-Unis ak Iran, conflit la boo xam ne ay mbirum ressource moo ko lal. ndax la ko jiitu ñoom dañoo demoon ci dëkk ba ñuy wax Venezuela, te la ñu yor ci pétrole
maanaam ñoo ëppi réserve ci monde bi. mu mel ni bu ci Arabie Saoudite tegoo Iran daf ciy tegu kon tey booy xool sax politique bi da ngay jàpp ni dimension prix dafay ñëwaat foofu ndax nag baril pétrole bi nga gis dimension politique bi bu fekkente ne xeex wala ay crise wala ay pandémie maanaam lu mel ni Covid jaaroon na fi dafay am jeexit ci transportu marchandise yi war a jóge bitim réew di ñëw kon da ngay gis ni mënee su la toog rek ci ab surruq ci am réew defe ne lay xew fa sori sa du la soxal kon da ngay gis ni tey jii transport foofu ñuy wax détroit d'Ormuz su bloqué woo conteneur yi fa war a jaar wala bateau yi fa war a jaar yépp day mujj teggi buñ dee teggi dafay def surcoût maanaam boog day mel ni lañ waroon a fay faw ñu yokkaat ci lu bari ci seeni frais suñ ci yokkaatee ci lu bari seeni frais bu ñu agsee ci réew ma nit mënta jënd ba noppi jaay perte su boobaa faaw rek mu defaat ko ci lam ko jëndee te kon buy daanee marchandise bi dafay gën a cher gis ngeen kon aspect politique bu prix it gis ngeen ni am na dëkk yoo xam ne ci seeraay ay émeute da ciy am amoon na it ci wàllu disponibilité liñ naan fexe ba li ngay lekk mu am ci marché bi dimension politique boobu itam ci prix ci boo ko xoolee ci politique bi itam boo ko xoolee tey mel na ni international boo fay dem marché international dafa bëri produit yoo xam ne boo koy jënd ci dollar nga koy jaaree mooy ni faw nga jënd dollar bi boo jëndee dollar bi bu noppi door a jënd sa marchandise jënd gi ngay jënd dollar bi nag moom li muy firi mooy tey jii ci àddina lëkkaloo nañu noo xamante ne tey maanaam monde bépp itam ñooy enrichir dëkk bi mel ni États-Unis ndax dollar boobu boo koy jënd dafa am njëg te it nag boo seetloo it ñi nga xam ne dañuy évoluer ba tudd ay pétrodollar ci dëkk yooyu mujj di liggéey ak trésor américain bi si ak seeni bons yi dañuy toll foofu intérêt yi leen defal dafay baax ba nga xam ni système bu ñu ne duñ fa génn mukk kon da ngay jàpp ni lépp lu jëm ci FBI CIA ak lépp lu jëm ci maanaam tey ji armée américain yi ñëpp ñoo xamante ne dañuy nekk commerce international bokk nañ ci ñi nga xamante ne ci ni système bi tëddee dimension politique bi dañuy renforcer loolu kon loolu lu mat a bàyyi xel la prix it mën nañoo jàpp ni am na dimension religieuse maanaam soxal na diine wa ahalallahu al-bay'a wa harrama riba alquran la donc njënd ak njaay alquran daf koo daganal waaye la cay topp nag ci loo xam ne dafa jëm ci fraude ak naxaate ak loo xam ne daanaka àqu jàmbur ngay jël loolee diine da ko tere diine ba mu ko tere it boo xoolee ci suñu réew yi dinaa ci ñëw réglementation législation ak réglementation ni mu tëddee daanaka yu mel noonu lam lay xeex donc dimension religieuse am na ci bu weesoo dimension religieuse bi sax mën nañu wax ci dimension spirituelle ci wàllu njëg ndax xam nga ala dullukum ala tijaratin xam ngeen ni loolu boo fekkente ni yàlla daf ko wax dafa am lu mu ci teg ndax tunjiikum min azaabin aliim moo ci topp loolee moom mooy njëg mooy li nga xam ne moom la teg ca taabal ji ngir suñu defee lii mu def lee ndax nag feneen nit dafay wax ni inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum waaye bi anna lahumul jannata la wax kon bi anna lahumul jannata yi àjjana ji moom ñu ngi koy jëndee ci kaw ñu joxe suñuy bakkan ak suñuy alal donc loolu tam dimension spirituelle la ci prix kon mel na ni buñ ko dee seet ay njëkk moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund bu njëkkaan nag monnaie amutoon
maanaam franc CFA amutoon dollar amutoon yeneen yépp amutoon moom dañoo def commerce dafa amoon juróomi phase yoo xam ne yi phase bi ci njëkk moom la ñuy wax la phase primitive maa ngi jégalu ci nasaraan bi nag waaye baat yenn saa yi traduire ko day du xaw a yomb mooy ca ndorteel ga nga xam ne nit ñi fi nekk seen xel màccul woon jëm ci jaayante lekk ak naan rek lañu moom lañ jàpp ni loolu suñ ko defee rek doy na sëg boobee nit da daan indi li mu am tase moroomam moom it mu indi li mu am bu dee am na ci soxla ku ne wecci moroomam ñu wecceeku loolu mooy système mu troc nga xam ni xaj na prix bi moom mooy bëgg-bëgg bi rek loolee ba mu weesoo am na lu ñuy wax une phase artisanale bi mooy nit ki dafay toog ci barab mën dara mu mel ni moom ude la wala forgeron la maanaam ki soxla dara ñëw ci moom ne ko man damaa soxla nangam ci kaw damaa soxla nangam ci lay defaree moom li nga xam ne moom la koy defar wax ko njëg commencé na nag booba waaye nit ci ba tey xel mi réyagut lool ci commerce dañ koy commande mu defar loolu mooy phase artisanale bi ñu ne nag ba phase artisanale bi weesoo nag nit ki toogoon di defar toog ko ñu commande ko muy door a defar nit kookee dafa ne man téemaa defar lu bari léegi yóbbu ko ci fu nit ñi di ne ku ne ba mu ko commencé def ñu ne kon nañu ut foo xam ne fa la ñuy jëndee ak jaay muy jaba donc muy la phase commerciale nga xam ne nit ki dana defar lu bari léegi yóbbu foofu di jaay su ko defee moromam it di def noone loolu indi marché nu dox nag ba xaj ne lii may wax nii ci mu réewul lay ne ci ay barab ci réew waaye ñu gis ni réew yu ndekete mën nañoo jëflante seen diggante nu ne kon beneen phase bi mooy la phase industrielle mooy bu ñu demee ba nga xam ne ay usine dafa taxaw li ñuy produire mu bari ñu transformer ko ñu ne kon dañuy taxawal li ñuy wax commerce international mooy jaboo xam ne ña fay tase ci réew yi jóge dafay wute ca biir loole ca phase industrielle boobu dañuy def li ñuy wax avantage comparatif mooy kenn ku ci ne da ngay xool sa mënin fi nga gën a mëni foofu ngay demee foofu ngay taxawee ci production ci wàllu amal ko nga doog ko yóbbu ci marché international nga xam ne bu fekkoonte ne dañ koy jël ci misaal dañ naan boo jëlee Côte d'Ivoire ñoom cacao ñoom ñooñu ko dàq produire waaye ñun xaj na ñun gerte mooy sunu mbir kon Sénégal bu bëggee tasee Côte d'Ivoire ci marché ngir Côte d'Ivoire jënd daf moom day fexe moom mu développé gerteem gi bu baax Côte d'Ivoire développé cacao loolu mën na ne muy à l'international noonu lay demee kenn ku da ngay xool fi nga xam ne fa nga gën a mëni loolu dafay waral nit ñi ñu mën a tase mën a jaayante mën a jënd ci tubaab bu ñuy wax Ricardo moom moo théorisé woon loolu ñuy wax avantage comparatif ñu ne phase bi mujj nag mooy la phase consumériste mooy phase bii ñu toll nii nga xam ne consommateur yi léegi da ngay produire ngir yow usine bi entreprise bi booy produire yaa ngi bàyyi xel consommateur yi maanaam seeni intérêt seeni choix nan lañ bëggee da ngay gis tax ñoo xam ne dañuy dem ba Chine commande fa loo xam ne buñ leen ne Chine lañ ko defaree muy yoo xam ne ci sëriñ bi la jëm ci ay photo ak ñoom seen da ngay xam ne ña ko defar ñoom jaay rek moom lañ ci am waaye nekkul ni dañ koo gëm kon dañu bàyyi xel bëgg-bëggu consommateur yi moo tax ñu di ko def kon ci phase consumériste boobu nag li ci ëpp solo mooy dañoo wax ni foofu consommateurs yi nekkuñu rek clientèle maanaam ñoo xam ne dañuy jënd rek moo leen soxal waaye dañoo wax ni dañoo mujj doon clientèle politique maanaam ñoo xam ni aspect politique bi ma doon wax moo ci ñëw état da leen bàyyi xel tellement nga xam ne mënta def dara te bàyyi leen ginnaaw moo tax force de pression lañ mujj doon
kon ci foofee yëpp boo ko xoolee ci juróom yi ma théorisé diggante phase primitive bi phase artisanale phase commerciale bi ak phase industrielle ba ci phase consumériste bi gis ngeen ni gisuñu prix bi ci ñeent yi la gën a feeñ waaye bu ci njëkk bi feeñu ci woon loolu moom solo prix laa doon wone ak tam ci marché bi ni nga xamante ne noonu la bindoo li tax nag ñu ne dañuy waxtaanee lu mel nii danoo gis ni nun bi fi tubaab yi nekkee boobee am na lu ci luñ tënkoon waaye ñun dañoo jël période bu indépendance yi ba fii ndax tubaab yi amoon nañ ordonnance boo xam ne moom à partir de loolu mooy comme lu mel ni genre loi boo xam ne président moo koy jël ci la ñu doon gouverner di ci fixer njëg yi waaye li ci ëpp solo mooy Sénégal booy def histoire njëg yi di xool fan la dalee ba ñu indépendance ak léegi da ngay xool loi yi nga xam ne ñoo tegaloo série de lois yi tegaloo ci diggante 1960 ba 1965 boo xoolee ci jamono jooju le code pénal ci lañu ko adopté ci lañu adopté aussi code de procédure pénale ci lañu adopté aussi li ñuy wax le code des obligations civiles et commerciales nga xam ne lu jëm ci wàllu contrat loo xam ne nit ak nit dañ koo séq muy contrat code boobu moo ko saxal donc ci lancé boobu muy la loi 63-62 boobu ci lancé boobu ci la ñu itam indee loi bi njëkk ci wàllu commerce muy la loi 65-025 sur les prix et les infractions à la législation économique dinaa ci ñëw waaye li ma bëgg a wax moom mooy mbirum prix COCC moo ci njëkk a wax code des obligations civiles et commerciales moo njëkk a wax ni prix ci contrat faaw ñu màndargaal ko wax ni contrat boo xam ne amul prix contrat boobu baaxul kon bañ jógee ci indépendance yi rek code bi njëkk a jël mu nga xam ni contrat ci la ne di saxal mbirum njëg dañuy contrat moom faaw rek ñu bind ci njëg li bu fekkente ni contrat wu njënd ak njaay la muy marchandise wala muy ay service prestation de service mu ne contrat bu fekkente ne amu ko su boobaa contrat boobu du baax bu fekkente ne ci wàllu jënd ak njaay la donc depuis 1965 ci logique boobu buñ créé code pénal code de procédure pénale dañoo indi code des obligations civiles et commerciales indi la loi 65-025 différence bi nag mooy la loi 65-025 sur les prix et les infractions à la législation économique maanaam ci wàllu njëg yi ak koo xam ne da ngaa def tooñaange ci njëg yi yan daan mooy daal sa kaw li ëpp solo ci loi boobu mooy loi la woon boo xam ni boo duggee ci boutique amut lu mu bàyyi lépp la fixé woon ci jamono jooju ndax ñetti loi moo fi amaat ci diggante bi moo fi am ci diggante indépendance ak léegi ci wàllu commerce bi ci njëkk mooy bii ma wax nii loi 65-025 waaye dafay mottali loi yee nga xam ne ci mbirum code pénal la ak ñoom seen ndax léegi wolif nit ki nu koy yóbbu ci kaso bu defee dañ koy yóbbu foo xam ne bu ñu gafagaam ci boppam moom la état di fexe ba yëngal ko laal ko su fekkente ne dafa tooñ ngir mu dugal am lu mu dugal ci gafag ak nguur loolu
moo waraloon contrôle économique ci loi yu ni mel ci la administration du commerce di doxee. ni mu xàllee weneen yoon tam indil la code général des impôts indil la noonu tam ci wàllu douane noonu la indee tam ci wàllu commerce loi bi ma wax ni particularité bi mooy ci jamono yooyu depuis 65 ba 1994 maanaam boutique boo fa duggee puso sax état daf ko doon fixé nga xam ne amul dara lu muy bàyyi. jamono yooyu mooy jamonoy Sonadis jamono yooyu nga xam ne ay boutique de référence lañ yoo xam ne état daf ko fiy teg ngir njëg yi ñoom ku bëgg a am jeex jaaxa boo demee foofa sax day leer. boobu it mel na ni commerçant yi dañoo tënku woon te it mel na ni amuñu woon liberté ndax doole ju bari woon la ci contrôle économique. ndax tëj boutique sax xam ngeen ni léegi loolu daani ko yombut te booba yooya jamono mënoon naa am kon njëg yi booba ci yooya jamono population bi sañ nañoo taxaw wax ni jaayee na ma kaas bi wala jaayee na ma lee te lim ma ko jaayee dafa ëpp ndax lépp lañ fixé woon. waaye ñuy avancé di dox ba 1994 xam ngeen ni 1994 li ko dalee 1980 ba ay 90 yooyu jamono yooyu institution yi ñuy wax banque mondiale ak FMI dañoo amoon nuñ fi taxawee woon ci réew bi xoj suñu nguur yi fi newoon wax leen ni da ngeen di privatiser seeni entreprise wax leen ni commerce bi état da ciy génnee loxoom su ko defee ñu dugal lu ñuy wax libéralisation. donc da ngeen di jàpp ni libéralisation mu ngi dooree ci biir réew mi ci wàllu commerce ci 1994 bu mu dooree 1994 nag dañoo abroger la loi 65/025 sur les prix et les infractions à la législation économique maanaam dañ ko man suuxal loi boobu amatul te loi boobu wax naa leen dayoom nu ni léegi dañuy indi loi boo xam ne libéralisation la mooy ni léegi les prix des biens et services sont fixés par le libre jeu sont déterminés par le libre jeu de la concurrence maanaam jongante bi ci marché bi mooy daanaka prix bi ci jongante lay juddoo bu fekkente ne danoo tase ci marché jëndkat yi soxla 20 tonnes te fekk xaj na 2 tonnes rek moo disponible xam ngeen ni souvent prix bi day yéeg su fekkente ne jëndkat yi dañoo soxla 20 tonnes te li disponible mat na 100 tonnes xam ngeen ni prix bi faaw mu wàcc. donc à partir de 94 la ñu tuddee woon règle ci fixé lépp moo doon exception léegi nag exception ba nga xam ne moo doonoon véritablement moo doonoon ay liberté loolu moo mujj doon règle. kon li tax ma di ko wax mooy da ngay gis koo xam ne dafa nekk ci quartier gis ni boutique bii ndox mi bëgguma tudd marque lim koy jaayee dafa seer ndax gis na ni boutique bee moo ko gën a yombale rek mu daldi wax ni kon nag boutique bee war nañ koo contrôler ndax li muy jaayee ndox mee dafa seer waaye li mu war a laaj boppam mooy ndax ndox moomu bokk na ci li ñu fixé wala lu ñu homologué te loolu dinaa ci ñëw ndax bu fekkente ne dañu ne léegi règle bi mooy liberté ci 94/63 sur les prix la concurrence et le contentieux économique moom mooy la loi 94/63 ñu ne léegi exception ci exceptionnellement la état di fixé maanaam bu ñu demee ba war a sette li ñu sette la état di fixé loolee dafay mel ni
li tax état di ko fixé dimension sociale bi ma waroon a wax sànq te fàtte koo wax mooy ñëw foofu. ndax xam ngeen ni ay njëg bu fekkente ne dafa kawe dana am ci nit ñi catégorie nit ñoo xam ne dafay mel ni dañ leen ni beddi dañ naan ñoom kon ñoom seen kii jotewu fa kon ñoom duñ mën a jënd loolee. donc li tax bokk na ci li tax état di ci dugg mooy li nga xam ne ceeb la dëwlin la wala dafa soxal nit ñi nga xam ne nit ñi mënuñ koo ñàkk loolee da ciy dugalee loxoom noo xam ne ka am ak ka amul ñoo cay yem. donc boo ne moom dafa jaayee lu cher état dalaa may boobaa possibilité wu nga xool ka jaayeewu lu cher nga dem ca kooka bu ko defee nag nga def li ñuy wax rapport qualité prix nga xool yow li nga soxla ci wàllu qualité bi nga méngale ko ak la nga gis fee nga jël sa décision bopp ne kon man dinaa jëndee donte dafa jar lu ëpp loolee yow yaay xool. donc ci logique boobu la ñu nekk ci loi 94/63 sur les prix, la concurrence, le contentieux économique. loi boobu it moo àtte Sénégal ba 2021 ci loi boobu amoon na nag lu ñuy wax commission concurrence nga xam ni libéralisation tam def ko yomb na nii waaye dafa bari lu mu laaj loo xam ne ñaare suñu état yi sax dañ ko desee mën ndax commission concurrence fi mu toll nii UEMOA la nekk maanaam ci dëkk yooye nga xam dañ ko séqandoo tey ñaari entreprise bu fekkente ne da ngaa jàpp ne ñoom dañoo déggoo moo tax ñu jaayee lii nii soo ko bëggee tey boo ko bëggee tey maanaam jooytu day mel ni ci commission boobu nga ko war a jooytu jee yu mel noonu dafay mel ni li ñuy fi ñu koy jooytoo dafa sori lool te war a mën a jege. donc ñu ñëw ba 2021 ñu am beneen loi bu ñëw loi bi ñëw it moom mooy la loi 2021-25 sur les prix et la protection du consommateur. boo seetloo ñetti loi yépp prix daf ciy ñëw bu ci njëkk mooy 65/025 dañ ne sur les prix et les infractions à la législation économique mooy prix dafa ñëw maanaam ci njëg yi ak tam daan yi ñu war a teg ñoo xam ne respecté wuñ njëg yi. bu ci ñaareel ba dañ ne sur les prix, la concurrence et le contentieux économique maanaam ci wàllu njëg yi ci wàllu jongante bi ak nag ci wàllu bu fekkente ne nit ki dafa am xaarma yàlla ak nag yoon ci wàllu njëg yi ni ñu koy régler loolu la ñuy wax contentieux économique. ñetteel bi mooy sur les prix et la protection du consommateur. pour la première fois nag ñu indi liñ tuddee protection du consommateur ci ab loi nga xam ne daaneen ko def ci loi yee te tudduñ ko waaye ci loi bi bañ ko indee dañ koo tudd ngir wane ne consommateur bi ni ko nun état danoo féete ak yow. dafa am tubaab boo xam ne l'accordaire la tudd na ngeen ma jéggal ci français yi dafa mënta ñàkk nga ma cité ko. dafay wax ni entre le fort et le faible c'est la liberté qui opprime, c'est la loi qui libère. dani ki nga xam ne dafa am doole muy jaaykat bi ak ki nga xam ne dafa ñàkk doole muy jëndkat bi seen diggante mu ne loolu ñu tuddee liberté boo ko xoolee day noot jëndkat bi moo tax faaw ñu andi loi boo xam ne dafay yewwi kooku ci nooteel googu. looloo tax état buy fixer prix dafay féete ak ki nga xam ne mooy consommateur bi maanaam ki gën a néew doole la loi di gën a protéger. donte le nag foofu mën nañ fa taxaw it wax ci leneen li ñuy tuddee ordre public
ba tax tey préfet di ko incarner wala gouverneur ba tax boo bëggee def marche ñu teg ko ci yoon ak i charte. Ordre public boobu muy indi tranquillité sécurité ak salubrité ak dignité personne humaine. Ordre public boobu dafa am li ñuy wax ordre public économique it nga xam ni ci biir ordre public économique dañuy fexe tam ba ordre social bi mën a taxaw maanaam nit ñi seeni bëgg-bëgg mu feeñ ci ni ñuy taxawalee économie. ci biir loolu ci biir ordre public boobu dañoo wax ni pour bañ a wax rek ni consommateur la état di défendre dañ ne ordre public de direction moom ndax ñaari ordre public moo am de direction ak de protection. dañ ne bi nga xam ne de direction la mooy intérêt général boo ko xoolee mooy waral loi yi te loi yi ñi gën a faible lay protéger mooy loi bii ma wax ni ñun nag waaye ordre public de protection nag moom day protéger ñi nga xam ni it ay opérateurs économiques lañu ay jaaykat lañu di dem di ci marché ba di jëli ji di indi te yenn saa yi ñuy indee ci condition yoo xam ne fa ñuy jëli jee day am nu muy mel faw état jox leen ay garantie ngir buñ accès mën koo jaay te duñ leen sonal. loolee moo tax ñuy wax ordre public de protection ñu ne état nag day tëdd njaaxaanaay la fay def nga xam ne dëgg la naam dana féete ak consommateurs yi ci protéger leen ci cadre ordre public de direction waaye it nag dana féetewoo tam dana tam protéger ñi nga xam ne ñooy opérateurs économiques yi ci cadre ordre public de protection. kon tey jii bu fekkente ne da ngaa ñëw ci laaw 2021-25 sur les prix et la protection du consommateur principe bi amoon ci wàllu liberté ci loi 94/63 moo amaat léegi ba léegi ñu ngi ci liberté waaye li ci nekk kay mooy liberté boobu xaj na ak loi bi dañ koo xaw a wàññi ba produit yi ñu war a surveiller ñu yokk ko mu gën a yaatu ak service yi kon état di bàyyi xel ni population bi lii lañ gën a soxla tey bu fekkente ne da nga jël loi boobu dafa am décret d'application décret bi moom mooy le décret 2022-89 relatif au régime de prix et aux procédures de dénouement du contentieux économique. ci biir décret boobu dalay wax yan produit mooy yi nga xam ne état dafa am sañ-sañu fixé ko d'office nga xam ne ci sañ-sañam li ñuy wax prérogative de puissance publique ci sañ-sañam danaan produit bii lii lay jar te kenn mënu ci dara bu ko neexee sax du ci ubbi waxtaan ak yan ñooy yi nga xam ne opérateur économique bi commerçant bi moom mi koy jëndi wala entreprise bi dafay ñëw ne man lii laa ci dépensé kon dama bëggoon ñu may ma jaayee nangam loolu ñu tuddee ko homologation. kon décret bi may wax nii ñaar yooyu la indi mooy fixation d'office bi wax yan produit la concerné ak homologation leeral naa leen ni leen fixation d'office état sañ-sañam lay doxee foofu homologation état gala muy fixé ñam ko séqal muy opérateur économique yi wala commerçant yi ñoom daañu ko indil ñoom lañ jëndee sàkkoo jaayee nangam bu ko nangoo mooy homologué na ko mooy loolu mooy homologation mooy jox na leen autorisation ci ñu vendre ci prix sangam. donc ci biir loolee loi bi yi nga xam ne sañ-sañ état sañ-sañ ci la koy fixé mooy hydrocarbure yi su ma ne hydrocarbure nag mooy lépp lu jëm ci essence ak gasoil xeet googu ak gaz yi état négocié wu ci ak kenn da koy fixé boo xoolee commission bi chaque fois ñu ne prix yi nangam la jamono yee weesu wàññi woon nañ prix bi donc buñ ko wàññee itam fasaasa la service du commerce yi daal di jël seeni ndaw ñu dem ci station yi buñ demee ci station yi dañuy def relevé def index de départ yi fan la prix bi toll woon ci heure sangam ak bis sangam bañ koy relevé daal di dem am na ñu ñuy wax nag ay rajusteurs agréés COSETAM CETIX ay sociétés lañ yoo xam ne état moo leen agréé moo leen jox ndigal
ci ñoom ñoo am sañ-sañu ñoom rek soppi prix yi ci pompe bi su ko defee ñoom buñ ñëwee buñ ko soppee ndaw yi commerce yi dañuy delluwaat foofu ci station yi xool diggante biñ ñu waxee ni dañoo wàññi gi bés bii la war a tàmbali waxtu bii la war a tàmbali ak ñoom waxtu wuñ ko tàmbalee ñu diggante boobu bu fekkente ne kay jaay da cee xaabaabal dañ koy tuddee plus-value ci moom moins-value pour consommateurs yi kon dafay mel ni différentiel la boo xam ne buñ ko toppee ci yoon da ko war a verser état mu def ko ci gafaga nguur ndax moomu ko ndax bu fekkente ne ñoom dañoo siq ak ay nit ñoo xam ne ñoo war a laal seen pompe yi kon comme engagement yi ni mu toll rek la nit ñooñu war a toll ci gaaw defar ko loolu la ministère du commerce di leen wax itam kon hydrocarbure ngeen jàpp ni dafa am prix ci pompe bi gaz butane itam mooy gaz bi moom dafa am prix boo xam ne région bu ci ne itam daf koy ajuster par rapport ak réalité bi ak transport bi donc prix yooyu itam saa yoo xamante ne conseil national de la consommation taxawal nañ ko Dakar ministre bi jiite ko gouverneur Dakar ñëw ak directeur yëpp buñ paree région yi kenn ku ci ne sa gouverneur day woote woo ñu fa nekk ci ay consommateurs woo presse bi woo acteurs yëpp su ko defee ñu wax ni Dakar génne nañ ay prix lii la kon ñun nañ xool différentiel de transport bi maanaam bu dee léegi dafa jóge Dakar ñëw liñ ciy teg su ko defee région bu ci ne xam ngeen ni Ziguinchor mënta yemoo prix ak Daaru Musti bu fekkente ne ñoom ñëpp Dakar lañ jëlee marchandise donc hydrocarbures yi moom kese lañ fixé ci sañ-sañ ak li ñuy wax riz brisé ordinaire non parfumé te jamono ji boo ko xoolee ci Dakar muy jar 300 francs nga xam ne boo ko indiwaatee ci région yi comme li ma wax fa la ñuy jaar pour xam ñaata la war a jar ci région yi loolu riz brisé ordinaire non parfumé moom mooy li ñuy wax siam ceeb boobu état li tax mu fixé ko te fixé wul riz parfumé tam mooy dafa jàpp ne riz parfumé ki koy jënd mën na boppam kon moom loolu du soxalu ko li ko soxal mooy aspect social bi ma leen waxoon ci prix moo tax ba nga xam ni loolu lay fixé donc ñaar yi képp la état am sañ-sañu fixé ci bu doon nu ma ko tuddee ci doole nga xam ne mën na cee bañ a laaj kenn dara loolu nag bu weesoo loolu ci wàllu googu sañ-sañu fixé te du laaj kenn dara ay service moo ci topp yoo xam ne foofu tam lu ñuy wax les transports tarifs des transports en commun maanaam tarifu prix wu transport bi taxi yeeg kii Dakar dem di kii yeeg aftu yeeg maanaam transport bi ci biir dëkk bi état da koy fixé ndax dafa soxal ñëpp loolu tam lu muy xool la prix wu ndox eau prix wu électricité ak prix wu téléphone tam état bàyyewu ko kenn da koy xool tam da koy fixé saa su ne loolu tam du loo xamante ne dafa libre bokkul ci lu libre ba ci tarif yi nga xam ne tarif des soins et services des hôpitaux ak cliniques muy hôpital yi ak cliniques yi seeni prix seeni njëg état da koy xool foofu nag xam naa am na liggéey bu bari buñ fa war a def boo xam ne bi xam nañ ni mu war a demeewut ni te li koy waral mooy yenn saa yi législation bi day amaat yeneen législation ci lu mel ni ministère de la santé yoo xam ni dafay tax ba xañ na foofu ak déggoo mënta ñàkk ñu gën koo liggéey médecin yi médecin yi nga xam ne dañ daan wecconte état ak état ñu fiy ñëw jóge feneen tam te loolu dëkk bu mel ni Cuba daana fa am ñu foor lool di dem ci état yu mel noonu tarif yi ñu daan fixé tam état da koy xool kon loolu mooy prix yooyu la état fixé ak service yi ma tudd nii ñaar la ci prix ci produit ak service yi nga xamante ne moom laa tudd nga xam ne boo koy xool ñeenti service la mu jeex tàkk li nga xam ne mooy homologation moom yii la concerné homologation leeral naa leen ni mooy nag usine bi nag wala ka jël yoon bitim réew moom am na sañ-sañ ñëw ne man nag damaa bëggoon ñu may ma jaayee nangam ndax nag man ba ma jënd jee lii ak lii laa ci dépensé woon kon nañ ma may loolu état dafa am démocratie bu muy doxal foofu ndax bëggut lor tam
ki nga xam ne moo jënd jiwoon ndax da koy encourager ngir mu jënd jiwaat loolu yan produit yan lan la concerné muy concerné les produits pharmaceutiques maanaam lépp lu jëm ci garab yi nga xamante ne dañ koy jaay ci pharmacie yi état dafa bokk ci li mu homologué xam nga ñoom Laborex ak Coface ak Sodifarm ñooñu ñu fi ne mat nañ ñett wala ñeent wala waa ñeent yaakaar naa wala juróom ñoo xam ñoom ñooy grossistes répartiteurs yi ñooñee la état di liggéeyee ndool ci lii nga xam ne ñoom ñooy wax état ni ko ñun de bañ ko importer lii la kon may ñu jaayee lii état xool ko bu dee jubbu na ko mu nangu ko bu ko jubbuwut mu leen déedéet du ko nangu ndax bu toogee tam ñaari weer tontuwu leen ñoom kon la ñu waxoon sañ leen ko appliquer loolu mooy ci homologation état it day xool farine bi bokk na ci li mu fixé xam nga jamono ji mu ngi woon ci 15200 donc fa mu jóge woon sa 19000 et quelque la woon boo ko xoolee donc bokk na ci li muy xool ndax farine ku ko wax tudd mburu kon prix wu farine bokk na ci li muy homologué prix wu mburu bokk na ci li muy homologué xam ngeen ni mburu bu dee Dakar fanweer lay jar fii xam naa xaw ma ban prix la fiy jar fii mooy benn kilo mburu bi waaye am na ñeenti baguette mburu yoo xam ne yi benn bu ci ne am na lu muy jar te loolu xaj na bi ñu gën a xam mooy bii nii baguette bii nii waaye autorisé na leen ba ñeenti xeetu mburu yoo xam ne ci poids yi benn bu ci ne la mu war a jar loolu it état daf koy saytu kon état bàyyiwu ko noonu ndax su ko bàyyee noonu du baax su boobaa suñ mbokku séeréer yi dana xaw a jafe ci ñoom ndax xam nañ seen relation ak mburu sucre cristallisé mooy suukar bu mokk it daf koo fixé fi mu toll nii boo xoolee Dakar suukar bu mokk mu ngi war a jar 600 francs donc da koo fixé li tax mu fixé ko tam xam ngeen ko waaye suukar bu mokkul fixé wu ko kon boo demee ci boutique bi kii di jaayee suukar bu mokkul prix bi bu mokkul prix bi mooy suukaru bekk kii di ko jaayee leneen lu wuuteeg moom nga ni ki koy jaayee ki wuuteeg moom prix te gën a seer lépp moom daa respecté wul prix dañ ko war a contrôler boobu da ngaa xamul ni suukaru bu bekk bokkul ci lañ fixé suukar bu mokk képp lañ fixé moom lañ sañ a xool ñiy contrôler moom lañ sañ a xool loolu it tam bu loolu weesoo dëwlin yi état sañ na bu ci ne mu fixé ko lépp bépp dëwlin bu ñuy lekk bu ñuy jëfandikoo jamono yii nag li ñu gën a fixé mooy prix huile li ñu naan huile de palme mooy bidon 20 litres bi moom la ñuy fixé nga xam ne boo xoolee détail bi bu dee Dakar 1000 francs la war a jar donc li muy fixé yi dolli na ci lu tolloog ciment lu mel ni ciment dolli na ci lu tolloog lu mel ni fer ñaar yooyu itam lu mu bàyyi xel la kon bu doon da ngay lim produit yi ñu fixé kon juróom-ñeent la lii ci sañ-sañam la ko fixé muy hydrocarbures yi wax naa ko muy diggante carburant ak gaz ak riz brisé ordinaire non parfumé mu jeex nga ñëw ci produit yi nga xam ne homologation la ba tey ci wàllu administration la muy donc produit pharmaceutique yi muy garab yi muy farine de blé wax naa ko muy pain wax naa ko muy sucre cristallisé huile comestible muy ciment ak fer boo ko boolee juróom-ñeenti produit képp mooy yi nga xam ne état ci wàllu ministère du commerce am na sañ-sañu contrôler ko ci boutique yi leneen la ca des ci ay produits amul sañ-sañu contrôler ko parce que nekkul ci décret bi léegi nag foofee itam service yi nga xam ne dañ ko homologué mooy tarif des auxiliaires de transport loolu ci wàllu port la gën a nekkee ñi liggéey ci port bi ak tarif établissement scolaire et universitaire public et privé donc depuis 2022 état dafa wax ni dafay xool école yi seeni inscription ak école yi seeni payoor mesure boobu nag xaj na liggéey ko lu jafe la ndax jamono ji application am des na ci lu bari donte le ci wàllu inscription yi ci wàllu public bi moom mel na ni problème bi réglé wu na waaye privé bi moom ba léegi réglé ko ba léegi defaguñ ko mu doon chantier boo xam ne dafay xaar état léegi nag su ma waxee lii ba jeexal nit mën na ma ni ma waaye yow 2022 mais gis nañ ni soble fixé nañ ko fi
ma ne ko waaw te nekkul ci yi nga lim mën na ma ni mais gis nañ ni pomme de terre fixé woon nañ ko mooy pomme de terre boog ci wolof waaw te gisuma ko ci li nga lim mën na ma ni ma carotte it fixé woon nañ ko te bokkul ci li nga lim niki noonu meew mën na ma ni waaye ndawal sax nag bu xar ak bu nag ak ginaar sax fixé woon nañ ko 2022 te man li nga lim nii gisuma ko ci su boobaa nag dama koy wax ni ko bu lii weesoo ci yi nga xam ne état dafa joxoon ne lii moom dama koy fixé daay man mu sax dafa ni lorsque les circonstances l'exigent bés bu ñu demee ba nga xam ni dafa war nag ci produit sàngam ñu war ko fixé dañuy génn ci lii su boobaa dañ koy xëcc ndànk fixé ko bu matee ñetti weer ñu renouveler waat ko ñetti weer mu jeex takk droit état jeex loolu delluwaat ca la mu war a doon kon pomme de terre ci jamono yi ñu ko fixé woon ci 2022 bañ demee juróom benn weer mooy ñetti weer ñu renouveler ko ci ñetti weer boobee la état amul sañ-sañu fixé waat ko day daan battement kon ndax ñay produire loolu ñoom tam seeni kii dañ koo xam dañoo xam seeni droit bu dee ay industrie lañ xam nañu kañ la ñuy doxal lii ak kañ leen ko dul doxal kon jàpp leen ni loolu la ñuy wax fixation temporaire nga xam ni ci 3 mois état sañ na produit bu ci ne mu jël ko ne dama koy fixé bu ëppee 3 mois mu egg ba 6 mois mu daal di fay arrêté nag bàyyi nag yee nga xam ni moom saa su ne da leen di fixé yooyu wéy dama xamul ndax leeral yi ndax leer na ñu xàmmee li état di fixé ci sañ-sañ li état di fixé ci gannaaw ba mu déggooyee ak opérateur économique bi nga xam ne ba tey fixation la yooyu boo ko dee lim ci ay produits mat na juróom-ñeent la ca topp ay service la boo boolee service yëpp mat na juróom-benn service donc juróom-benn service yooyu ak juróom-ñeent yi soo ko boolee fukk lay doon ak juróom ci loo xam ne sañ-sañu état la ci diggante fixation d'office ak homologation la ca des nag mooy sañ-sañ bi mu am ci saa su ne mu jël ci benn dugal ko fixé ko bu weesoo juróom-benn weer nag mu dootul am sañ-sañ bi ndax moom itam état au nom du principe de légalité dafa tënku ci règle yi nga xam ne moom moo ko yaxal te da ko war a njëkk a respecté moo tax muy doxee noonu kon nag mel na ni régime de prix yi bu ma ko doon tënk ci ñetti loi la ñetti loi yooyu mooy 65/025 wax naa ko 94/63 wax naa ko 2021/25 wax naa ko donc mooy depuis 1960 ba fii li ko jiitu it wax naa ni code des obligations civiles et commerciales moo njëkk a wax prix dayoo wax ni faw ñu koy déterminer ndax njënd ak njaay donte la sax jaay ma jaay la rek contrat la ndax contrat dafa am bu ñuy wax contrat tacite su ma la nee jaay ma nga nangu maa jaay rek contrat dox na ci suñu diggante léegi kay wax ji mooy su fekkente ne foofu la ñu toll lan la ñu war a mën a def ba nga xam ni prix yi nga xam ne état fixé na ko prix yooyee des na ko mën a appliquer bu baax loolu mooy wax ji te foofee jàpp naa ni maanaam jégal leen ma ci wax ji waaye nit ñi faw ñu tàggataat leen ci ñu nangu li ñuy wax citoyenneté économique maanaam nit ki bañ a dem ci marché bi rek ci jabi nga xam ne la ko lëkkaleeg jabi mooy moom day jënd rek dem këram déedéet ñu tàggat ko ci mu bàyyi xel ni dañuy wax li ñuy wax consommer local moom ginnaaw fi mu toll nii li ci ëpp dañ koy jéegaani bitim réew mel na ni bokk na ci liy yëkkati njëg gi la muy jógee fu sori sax fu sori kon boo ci doon wut saafara da ngay fexe ba di dundal sa bopp fexe ba li ngay dundee muy ñoree ci sa biir réew ndax mënoo koo ñàkk slogan bi mooy se nourrir plutôt que d'être nourri maanaam fexe di dundal sa bopp wolif nu leen ñu lay dundal kon foofooy maa ngi joxoñ tombug mbay waaye tombug mbay googu fi muy amee solo dëgg mooy boo bayee ba noppi itam mu bañ a des say loxo yow mi bay donc bu fekkente ne da ngaa bay ceeb
nu am politique boo xam ne buñ ko defee yow sa ceeb bi di nga ko mën a jaay. loolu tàggat googu lañu war a def ci nit ki muy bàyyi xel li ñuy wax consommer local, muy bàyyi xel li ñuy wax production nationale, muy bàyyi xel li ñuy wax contenu local ci entreprise yi nga xam ne choix la bu état def ci wàllu loi nga xam ne ñi ne ci réew mi daf leen war a privilégier, daf leen war a gënal tànn leen ci ñeneen ñi. loolu nag état képp mënu ko, maanaam ñi mu koy àndandool mooy consommateurs yi ñu am li ñuy wax benn consommation bu responsable boo xam ne seen diggante ak marché bi doonatul diggante nit kuy jënd ak kuy jaay rek, waaye diggante nit la koo xam ne dafa xalaat réewam, xalaat ña sonn ci réew ma, jiital ñi ne ci réew ma tey liggéey tey dundee seen ñàq, fexe ba ñooñee ñuy am dara. loolu tam état encouragé ko ci. loolu yaakaar naa luy am solo la. yaakaar naa jamono yi dégg ngeen premier ministre mu jël fii benn dogal boo xam ne lu jëm ci wàllu ceebu mbay mi, ñi nga xam ne dañoo def commande publique yépp ci wàllu armée beeg ñeneen ñi jënd mu jëndloo leen ko, ñu fexe jënd ko. lu mel noonu moom it ci yeneen produits yi comportement la yoo xam ne yemul warta yem ci entité yooyu, dafa war a yem, dafa war a yegg ba ci yeneen kii. waaw kon ci citoyenneté économique boobu dafa am dimension civique, fexe ba nit ñi ñuy respecter yoon, fexe ba kiy jaay muy respecter loi yi, buñ ko affiché loo mu affiché prix yi, respecter consommateur bi xam ni ñoom ñaar ñoo yem ci loi bi. loolu dimension civique la. dafa am tam dimension sociale, mooy solidarité bi war a dox ci ñiy consommer ñëpp doon ay consommateurs, ba nga xam ni ñoom bu état nekkul foofu sax ci wàllu ministère du commerce, ñoom daañu lëkkaloo di xam prix yi, chef de quartier bi am ko, wàjjani gox yi am ko, ñu bari am ko, am tableau de prix yi nga xam ni boutiquier bi bu nekkee ci koñ du ko respecté, ñoom daañ ko xamal ni ko boo ko respecté wul nag dañu woote nag, parce que mënuñu fee ne war a jariñu ci lii nga bëgg ñu koo xañ. loolee itam mooy dimension boobu lu mat a bàyyi xel la. dimension économique bi tam ci wàllu googu mooy wax naa ko sànq, mooy fexe ba nit ki la koy lëkkale ak marché bi mu bañ a doon jënd ak njaay rek, waaye mu dugal ci aspect yi ma wax. kon bokk na ci solution yi wax naa ko, agriculture mu doon levier, ñu renforcer suñu esprit souveraineté, fexe ba li ñuy lekk ak li ñuy naan muy jóge ci réew mi, ñu wàññi suñuy importation. loolu dana tax ñu corriger suñu balance commerciale. tey société boo xam ne mooy jaay suukar, boo xoolee boobu ba léegi suukar mosu fee jar lu 1000 francs, parce que fii la société bi ne. kon soo ci amee ñaari société dana gën a baax. suñu waxee nag agriculture, loolu dafay mel ni dañuy ubbi buntuntam ci nan la ñuy fexe ba buñ daan produire benn ñuy produire fukk. modernisation moo ko mën a maye, waaye stockage yi di nga ko wax tam, fexe ba njëg yi gën a wàññeeku, booy transformer ak ñi jënd sobleeg ñoom seen am fuñ ko mën a denc ngir mën koo jaayaat. su ko defee dana wàññi jokkalante bi tam dana tax ba njëg gën a yomb. circuit bi lu mu gën a gàtt rek ci njënd ak njaay dana am jeexit ci prix bi. xam naa ni nag mel na ni waaw, kon circuit bi lu mu gën a gàtt rek dana tax ba njëg gi gën a mën a woyof ci consommateur bi. waaye bu fekkente ne dafa bari ñuy dox ci diggante bi, dafay mujj rek aw ci njëg gi, te loolu dafay mel ni baaxul ci consommateur. misaal mi nga xam ne moom lay joxe ci wàllu moom sa bopp, exemple lu ceeb la nga xam ne moom la ñuy dundee saa su ne. tey boo jëlee fukki dëkk yi nga xam ne ñoo jiitu ci mbayum ceeb ci monde bi, Asie lañ féete. boo ko xoolee ñi ci jiitu fukk yi Asie lañ féete. ñun suñ digganteeg Asie daanaka dina def 45 jours ba 60 jours ci wàllu maanaam navigation ci géej gi.
bala mu fiy ñëw kon gis nga distance bi bu baax a baax mu mel nag ni yenn saa yi day fi am fu ñu toll foo xam ne sax li tax bay ko fii di ko dundee fii mu gën a wóor daañu toll foo xam ne ñoom ñooñee bu leen dara dalee ba récolte bi ci monde bi wàññeeku ndax la ñuy yóbbu ci marché bi ci wàllu ceeb ña koy def ñu dañuy laax lekk doog a laax jaay kon comme dañuy laax lekk doog a laax jaay ay desit lañuy indi ci marché bi donc marché du riz dafa am caractère aléatoire ndax mu ngi dépendre ci production mondiale fu mu toll dafa am caractère résiduel ndax ay desit lañ ñuy indil ñu doog koy mën a jënd te ñaar yooyu soo ko boolee ñaare dafa am nu muy awoo ci njëg yi te loolu bu yàggee tuuti dëkk bu mel ni Chine bu passé ay commandam bu amee jafe-jafe ba passé ay commandam yow réew mu toll ni Sénégal réew mu ndaw mu mel ni Sénégal ci wàllu superficie ak wàllu géopolitique bu ko passé fenn moom la ñuy privilégié ci yow kon bu ñu ko privilégié ci yow mel na ni ñàkk gi day taxaw foofu raarate taxaw te raarate boobu mooy waral économie am nu mel kon nag xam naa ni foofu la ñuy rotalee suñuy kàddu di wax rek ni prix moom dafa doon loo xam ne dafa dominer suñu dund ci fànn yépp ni ma ko waxee waaye mu mel ni bu ñu bëggee mu woyof rek faw rek ñu taxaw ci moom suñu bopp ci li ñuy lekk ak ci li ñuy naan di sant di gërëm ci ñi doon teewlu santaatam Al Wafa sant téléspectateurs yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf Sëriñ Ahmadou Touba Niane noo ngi lay sant ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne moom nga ñu andil ni nga ko wax woon ci tàmbali bi rek ku dégg waxtaan wi xam ne ki doon waxtaan lu mu xam lay waxtaane lu mu maîtriser lay waxtaane feeñ na ci waxtaan wi kon ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman noo ngi lay sant di la gërëm di la xamal ne yaakaar ju nu amoon ba tax ñu jox la thème bi gis nañ ci lu koy suñu jort kon noo ngi lay ñaanal ci barkeb sëriñ bi suñu borom mottali sa yéene te barkeel sa yëngatu te lii nga fi indi itam yàlla def ko muy lu tasaaroo ci ñëpp bu ñëpp mën cee jariñu sunu xol seet na ba xam naa amul solo waxtaan wi tax na am na ay question yu ñëw ci jotaay bi jëm ci li nga doon waxtaane ñu njëkkanteeg waxtu wi rek su ko defee li fi xaj ci ay question ñu indil la ko nga mën cee tontu waaye ñu baal ñu balaay booba rek ñu fàttaliwaat ne suba insha allahu taala ñu ngi dalal sëriñ Abdul Hakim ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir bàyyi ko Touba war a waxtaan ak nun ci sëriñ Muntaqa Mbàkke ak gisinam wu xóot ci tabax doomu aadama suba insha allahu taala moom la ñu fas yéenee dalal kon bu ko defee gannaaw suba ci fukkeel fan bi ak juróom ñu ngi dalal sëriñ Abo Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Antañang bàyyi ko fii ci Daaru Mooti war waxtaan ak ñun ci tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam fukkeelu fan bi ak juróom benn ñu ngi dalal Serigne Mamar Diop bàyyi ko Dakar war a waxtaan ak ñun ci jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi yan njariñ la mën a dolli ci dundu askan wi fukkeelu fan bi ak juróom ñaar ñu ngi dalal Serigne Abdul Aziz Xaadim Awa Ba bàyyi ko Touba war a waxtaan ci tuub ak nim mën a saafara mbooleem sunu xat-xati xol ci fukkeelu fan bi ak juróom ñett ñi ngi dalal docteur Serigne Modou Babou bàyyi ko Louga war a waxtaan ak nun ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel ci fukkeelu fan bi ak juróom ñeent ñi ngi dalal Serigne Xaasim Mbakke bàyyi ko Touba war a waxtaan ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar ñaar fukkeelu fan bi ñu ngi dalal sëriñ alxaaji biram samb bàyyi ko Dakar war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekkee jafe-jafe bu daj fépp
kon loolu mooy war a ñëw ci ay bis yi ñu war a dugg insha allahu taala kon oustaz Ahmadou Mbow nga jege si rek bu ko defee ñëw ak sëriñ bi ci question yi nga xam ne moo wadd ci barab bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquqil iman di la sant bu baax di wax ne waxtaan wi bàyyi nañ ko xel macha allah ñu ngi ñaan sunu borom mu fayal ñu la. ñoo ngi nuyu suñu kilifay diine yépp di saat ñëpp ci weer wu sell wu tedd yu sëñ bi waxtaan wi am na solo lool ba tax na laaj yi firndeel na ko mbokk mi da doon laaj mu ni commerce ci wàllu Sénégal ndax dafa avancé wala dafa dellu gannaaw mu ni Sénégal seenum commerce ndax dafa dellu gannaaw wala dafa avancé. commerce bi laaj boobu de laaj bu yombut la. yaakaar naa nag di bu weesoo xaj na difficulté yi nga xam ne dañ koy dund ci réew mi xaj na ci jamono yi yaakaar naa ni pour man commerce ba am na fu mu jóge am fu mu yegsi ndax bu fekkente ne dama leeral sànq ni dafa am jamono boo xam ne diggante 65 ba 94 commerçant bi dañ koo tënkoon ñu dem ba 94 ñu yeewi ko mu doon entrepreneur doon commerçant doon koo xam ne xelam lay jëfandikoo libre tukki gën koo yomb commande yi gën koo yomb ci xarale yi internet ak ñoom seen xaj na sécurité yi gën a yomb ci caméra yeeg ñoom seen état yi bokk ci lu mu koy associé ci lu muy jël ci ay décision jàpp naa ni bu fekkente ne ay ci wàllu jumtuwaay yi ñuy teg la buñ ko jëlee ci diggante période 65 ba nii bu weesoo difficulté yi ñuy dund jàpp naa ni commerce moom def na ay jéego yu mag a mag. waaw. mbokk mi mu ni daa gis ne Dakar li ñuy jaaye ak li yeneen régions yi di jaaye daa mel ni dañoo wuute mu doon laaj loolu lu koy waral. loolu leeral naa ko sànq dama wax ni bu dee ci njëg yi nga xam ne état produit yi nga xam ne état dafa fixé ay njëgam dama ne bu Dakar defee conseil national consommation ba ni njëg yi nangam la région bu ci ne sa gouverneur dafa am sañ-sañu woote conseil régional moom fële conseil national la conseil régional de la consommation acteurs yépp ñëw ñi ko seq ñëpp ñëw bu ko defee jaaykat yi daañ ñëw jëndkat yi daañ ñëw ñiy représenté jëndkat yi ñëw waa presse bi ñëw ñi ne ci kilifa yëpp état ñëw ñu ne kon nag ndéem Dakar nangam lay jaayee te nun faw Dakar li ñuy jëlijee indi fii ndax port ba fa la ne kon nun faw ñu teg ci nangam loolee ñu ciy teg mooy différentiel de transport ñu doog a fixer prix région bi loolu bokk na ci li nga xam ne officiellement mooy waral ak wuute. jërëjëf mbokk mi day wax ni lan moo tax bu état fixé ab prix am ñoo xam ne duñ jaay prix boobu mu ne ndax loolu boo ko gisee foo ko mën a jaar ba wax ko. waaw 14 régions Sénégal yépp fenn fu ci ne am na ab commissaire aux enquêtes économiques bu ko jiite service du commerce bu dee ci département itam li ëpp ci département yi am na ku ko jiite kon bu fekkente ne am nga looy ñaxtu fa nga jëm fa nga war a ñaxtoo bu fekkente ne nit ki fixé nañu prix bi aussi yow da nga li ma wax sànq mooy li ci ne il faut que nga xam li nga ne fixé nañu ko ndax fixé nañu ko ndax bokk na ci yi ñu fixé waaw wala déet loolu muy journaliste yi muy ñu bari ci ñuy jot li sax xamuñu li ma wax nii lan la dafa jaxasoo ci seen bopp ñoom pour ñoom daal bu seeree fii rek kon dañ ko war a sanctionner parce que kee moo ko gën a yomb kon day xool ba xam ndax bokk na ci produit yii ma lim ndax ceeb la ndax
gasoil la ak essence ndax gaz la wala ndax fële ci homologation bi ndax ay garab la wala ndax huile 20 litres bi la wala ndax farine la wala mburu la wala suukar bu mokk la wala ciment la wala fer la kon appliqué ko waaye nag doomu aadama nag xam nga ni ko yàlla la bindee ci boppam dafa doon koo xam ni dafay ci jéggi charte yi ci la dëkk su boobaa nag yéen lii seen wareef mooy comme ni ma leen ko joxoñee dem leen ci service du commerce yi wala ñu ko tuddee contrôle économique ña fa ne ñooñu loolu mooy seen liggéey tey jii fu mel ni Dakar am na 12 brigades Dakar rek te loolu wute naag Kër Massar wute naag Rufisque wute naag Guédiawaye wute naag Pikine donc fu ci ne am ay brigades yoo xam ne loolu mooy seen liggéey soo ba ngoon boo ñëwee ci seen magasin yi day fees dell ay saisie ci ñoo xam ne dañoo jaayee gaz bi lu ëpp wala ceeb bi wala nangam ñu teg leen ay alamaan bu dee produit bi baax na buñ ko fayee ñu doog ko jëlaat bu dee produit bi baaxul nag moom dees ko delloo. jërëjëf xam naa ki da doon laaj mburu lu tax Dakar ak Touba di ko jaay fanweer te Daaru Musti moom ñoom fanweer ak juróom lañ koy jaayee. waaw loolu yaakaar naa tontu naa ko sànq ci différentiel de transport bu fekkente ne daal farine bi Dakar lay jógee tout le temps loolu la. am na sax xaj na si loolu sax yeneen saa yi nga gis ci fixation boo xam ne sax da nga dëgg la dana xaw a jaaxal ni da ngay gis fu gën a cher lool foo xam ne sax loolu waaye day fekk mu doon prix boo xam ne dafa yàgg xaj na te ña fa ne doon fa ay boulanger doon fa ay nangam ci seen xeex ba ñuy xeex ca jamono bi ñuy tenir conseil régional de la consommation di défendre seen droit dem nañu ba ñu may leen loola muy jar loola ndax xaj na du autorité bi day bari lu muy xool bàyyi ci gox boobu muy jar loolu waaye normalement Dakar bu dee farine bi fa lay jógee warta mën a yem ak beneen région ndax différentiel de transport